beaucoup Khouraichi ñu ngi lay jaajëfal di kontaan ci sa ñëw bi nga ñëw tey lii dang ñuy dolli doole. Macha Allah. Bienvenue. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbokki Sénégal dama leen di ñaan yéen ñëpp ñu def benn 30 secondes de silence 30 secondes de silence bi dama koy jagleel ñi nga xamante ne ay jàmbaar fëkk dënn lañ doon xeex lii nga xamante ne mooy dëgg ba seen bakkan rot si ak ñi nga xamante ne suñu frère la te nekk si nga xamante ne mooy nungu seen ñu nëbbu leen jant ñi ci li nga xamante ne injustice la donc s'il vous plaît 30 secondes balaa may wax s'il vous plaît. Merci. waaw du ma guddal nag waaye d'abord li may njëkk def mooy féliciter leen yéen waa Italie ci seen organisation bii nga xamante ne bu mucc ayib la di leen encourager te di leen wax ni doo leen ci wéet waaye man dama am benn question pour yéen sénégalais yi nekk fii sama wax nag du neex parce que ku ma xool xam ne tey ñëw moo fi ak xol bu neex waaye dama leen di laaj yéen waa diaspora le président Ousmane Sonko daf ñu laajoon ndax pare nañu ñu ne ko pare nañu man dama leen di laaj de par sa voix est-ce que yéen pare ngeen diaspora Italie est-ce que yéen pare ngeen diaspora Italie est-ce que pare ngeen voilà merci comme pare ngeen nag yéen a ko wax ñetti yoon dama leen di wax benn affaire on veut la rupture n'est-ce pas on veut le changement n'est-ce pas on veut un Sénégal nouveau n'est-ce pas il y a un sacrifice à faire il y a un sacrifice à faire lépp loo leen di def ci àdduna dafa am njëkk dafa am loo xamante ne da ngeen koy nangoo bàyyi ngir ngeen am leneen son papa dafa ma daan di wax chaque fois une main pleine ne peut pas recevoir il faut savoir donner pour pouvoir recevoir tey nag le don de soi il faut donner pour pouvoir recevoir un nouveau Sénégal un Sénégal bu jub on met des hommes intègres mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut waaye tey yéen waa diaspora da ngeen am benn responsabilité man li ma yaakaar sur la responsabilité de yéen samay kilifa yi nga xam ne yéen nekk fii yow Serigne Abdou de Guy Marius Sagna à tous les honorables qui sont ici man je propose quelque chose yéen waa diaspora Sénégal ak sénégalais yi nekk biir Sénégal def nañ liggéey bi yëpp ba mu mat waaye am na lu des li des yéen a koy mottali kenn ku ci nekk am nga village boo jugee kenn ku ci nekk am nga benn ville boo jugee kenn ku ci nekk am nga benn région boo jugee kenn ku ci nekk am nga dëkk booy représenté mooy dëkk bi ñu bokk ñëpp muy Sénégal na kenn ku ci nekk def sa sacrifice personnel nga delluwaat Sénégal même booy jël benn congé de 30 jours nga dellu Sénégal nga dem wax ak sa ay mbokk nga dem wax ak sa ay frères nga dem wax ak sa ay sœurs ngeen sécuriser lii nga xamante ne mooy le vote bii di ñëw parce que c'est important et c'est vous la diaspora qui va libérer ce Sénégal-là et moi j'y crois et je pense que vous y croyez aussi da ngeen ma koy may moo ko juste en anglais parce que ñi ñuy waxal tamit ils sont pas aussi juste des Sénégalais. Ladies and gentlemen, I have a question for you guys Senegalese that live here in Italy and all the way around the world. The only question that I have when I was traveling from Dallas, Texas to all the way around to here in Italy, it was, are you guys gonna be silent with the injustice that's going on in Senegal? Are you gonna be silent to the injustice that's going on in Senegal? Are you gonna be silent? You're not gonna be silent because the silent will be hypocrite. And I think you guys are not hypocrite. And it's time for you guys to stand up and fight for the right for Senegal, but also fight for the freedom for Senegal. And only the diaspora have to do it and will do it because Senegal need a freedom and the freedom is coming back from you guys. So it's time for you to start today because Senegal needs you, we need you,
Ousmane Sonko needs you, and it's time for you to stand up for the freedom of Senegal. Thank you very much. Thank you. Merci beaucoup, Khouraichi. Ñu ngi lay remercier bu baax ci